Parce que nous, la campagne, vous n'êtes qu'en 21 jours. Gars, ce qu'on découvre, Bassirou Diomaye Diakhaté Faye. Diomaye gasoil là. Limi gëna tang. Bala nga lumuy gën di tang di gëna daw. Mom lañuy gis jëm. Amna ben boy bu nek suñ ko toldo. Gol la di. Marsa Dimas bu ñëwé. Dama lan ko démal ci boy yi dé. Té ñi la xawa Marcel. Bala tang dëgg anké sa ñaari bi. Mais bu ñaari duggé mom dootul jël. Mom mën na sa yegg parce que dafa ñool, mën na yegg sa corner. Mbëk mu dugg muy 2-1 mu ne leen xolal fay na leen benn mais assuré na leen moom day mu duggee moom dootul jël toldoo bala tàng pire jël ñaar waa tamit léegi mu ñaar yooyu duggee te grand parti la bokk ma ne ko toldoo dañu way toldoo bala tàng pire jël ñaar day jël ñaar moo tax équipe bu mu formoon boo moo ngeen préparé seen i attaque xam ne yéen moom mu nekkum nañ leen dër su ab bini prib nii comme que man attaque la su ma ne xool bisimilah rahmaan rahim am ba jox Cheikh Fall man moom nee naa moom bu yeboo moom balaa ñoo mitaa moom nañ lijjanti benn parce que ñun moom ala kulli alin 15 premier ministre nañu jël ñaar Bassirou Diomaye Faye bii gasoil la di kii bu bisi continué woon tuuti mu ray leen non nit ñi dinañ ne Diomaye nëbbu nañu boppam.